képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. salaamaaleykum. kon bala ñoo ñëw ci faratay julli ak sunnay julli ñu ñëw ci charte yi julli. charte yi julli nag dañ koo xaaj ñaari xaaj. day am charte yoo xam ne nii bu dajee ci yow julli war na la boo ko defut am bàkkaar yoon gàll ci yow. am yoo xam ne nii charte wér lañ koy tudde mooy yoo xam ne ni bu dajewut ci yow même bu la julli waree tamit boo ko defee du wér. kon dafa am charte wér ak charte war. charte war mooy yi nga xam ne feek dajewut ci yow julli waragu la bu dajee ci yow nag julli war na la. charte war juróom la. charte wér nag mooy charte yi nga xam ne bu dajee ci yow la julli gi doog di wér. kon charte war yi mooy nga nekkub jullit. kon ku nekkul ab jullit julli waru la. ñaareel bi mooy nga majeur nag ci lislaam mooy nga am fukki at ak juróom-ñett wala nga am kawaru naq wala nga gént sëy ak jigéen ba gis ndox mu taq ci sa yére. yooyu bu amee dañ lay jàppe majeur. kon nag ku majeur agut julli waru ko. baneen bi mooy amum xel. kon ab dof julli waru ko. baneen bi mooy na waxtu wa dugg. kon waxtu wi bu duggagut julli waragu la. bu mujj ba mooy na nekk koo xam ne woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam agsi na ci moom. kon koo xam dafa nekk ci réew mu sore moo xam ne xamul lu yonente bi kooku julli waragu ko. waaye nag jamono ji jàpp naa ne loolu jafe la. kon juróom yooyu mooy sart yi nga xam ne bu dajee ci nit ki julli war na ko. kon ñu baamuwaat ko mooy mu nekkub jullit. ñaareel ba mooy na nekk ku majeur. ñetteel ba na amum xel. ñeenteel ba na waxtu wa dugg. juróomeel ba na ko woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam agsi ci moom. ñëw ci sart yi nga xam ne mooy sart yu wér mooy yi nga xam ne bu dajee ci yow julli ga wér na bu dajewut ci yow nag julli ga wérut. ba ca njëkk mooy laabum toj mooy mi waral jàpp. lu mel ne nga ngelawal wala nga laal jigéen wala nga tuur ndox yooyu boo bëggee julli faaw nga jàpp. kon ngir julli ga wér boo amee yooyu toj yu demee noonu faaw nga jàpp. kon loolu sartu wér la. kon nga xam ne boo jàpput julli ga du wér. ñaareel ba mooy laabug sobe mooy mi waral sangu. lu mel ne ànd ak jigéen wala gént ànd ak jigéen ba man yu génn tax sa yére loolu da ngay sangu farata. kon loolu bu la dalee te sanguwoo sangu farata dem julli ga wérut. ñetteel ba mooy jublu xibla. kon booy julli jubluwoo fa kaaba ga ne jubluwoo penku sa julli wérut doonte war na la tamit wérut. ñeenteel ba mooy suuturaal awra. góor awraam mooy lu tàmbalee jumbu xam ba ci bëtu woomam loolu mooy awra ji gën a diis. bu dee jigéen nag yaramam wépp awra la ba mu des xar kanamam ak ñaari tenqam. juróomeel bi mooy bàyyi wax. kon nga xam ne booy julli di wax sa julli mënta wér. bàyyi wax nag danañ ci boole bàyyi waale bépp soxla wala bépp jëf boo xam ne ku ñëw di la gis nga fekk nga koy def day jàpp ne yow mi julli woo. kon da ngay bàyyi wax ak bépp jëf boo xam ne nii ku la fekk ngay julli nga di ko def day jàpp ne yow mi julli woo. kon loolu mooy sart yi war ak sart wér julli. jërëjëf ki leen ko doon defal di Baye Dame Mbaye Touba Longhor doomi Serigne Khadim Mbaye Longhor. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.